seen cabinet Touba Tawfekh Santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy waaw moom Touba Tawfekh Santé moo leen indil garab bu baax ci góor di ko jàppale si néegu sëyam di ko dolli kattan comme ni mu waree ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi loolu jeex na fi gam kattan rek guddi gi dina neex rax ci dolli yow mi nga xam ne dangaa manqué maniw jëlal garab bi nga xam te ne mooy gam kattan ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde ndax da koy traité ba mu set wecc ak Touba Tawfekh Santé sëy bu neex te dëgër moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nastahin di nuyu mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw tey ñu bëgg leen baaxee lenn ci surul fatihatul kitab tey nag dafa am loo xam ne dañu ci ñaan lu bari diñu ci laaj itam lu bari muy secret ci secret yi nga xam ne dana boole góor ak jigéen muy secret nopp wala secret tasxiir dottu ndax tey am na ñu bari ñoo ngi seeg seen soxna déggul leen wala ñu am ngoro jël seen alal def ci dem ba war a takk ñu gàntal leen wala ñu bëgg soxna mu jafe bu ko defee faatiya lu ci am solo la faatiya lu ci am solo la faatiya dafa am ay miim yu ci nekk ki nga xam ne bëgg na dootu jigéen wala mu tasxir ko wala mu nopp ko li may wax nag damay wax ngir ñi nga xam ne dañu ci bëgg aw yiw maanaam def ci aw yiw daal masalan nga bëgg jigéen takk ko dem ba ci biir mu am nu mel noo xam ne bëggoo mu mel noonu da nga bëgg mu gën laa topp booba soo jëlee mi mu faate yëpp nga ibbi ko bu ko defee daal di jël sa tur def ko ci kaw jël turam moom def ko ci suuf soo paree nga tëj miim yëpp bu ko defee mën nga liggéey faatiya limu 125 ñetti fan léegi loolu nga bind noonu mën nga ut fuy tooy nga dugal ko fa mën nga ut fuy tooy nga dugal ko fa mën nga ut tam dara lu dis teg ko ci comme mën nga ut xandeer tojut ndaa ñaari tojut ndaa diggante ñaari tojut ndaa yi nga jël def ko ci diggante ñaari tojut ndaa yi loolu tam den koy def ba tey itam am na ñoo xam ne bu ñu bindee faatiya ibbi mim yëpp jël seen tur def ko ci kaw jël tur ndaw si def ko ci suuf tëjaat mim yi dañ koy def saafara boole ko ak daakande ak suukar bu ko defee sangoo ko ñetti fan bu dee dañ ko def jigéen dana tax kooku dana la bëgg dana la déggal dana la topp ba tey su fekkee itam nit ki bind na faatixatul kitaab su ko bindee ba ci daalin gi mooy jàpp 249 waaw mooy jàpp tey ximaar mooy tekki mbaam mooy jàpp 249
léegi su jëlee faati bind ko ba ci daalin gi mu yaatal daat gi bind ci ximaar jëlaat miimu ximaar gi ubbi ko léegi def ci turu ndaw si jël turam def ko ci kaw def turu ndaw si suuf su paree sëf ko léegi di werd faatiya 249 mën na ko def une semaine bés bu yàlla sàkk mu liggéey ko 249 su defee ndaw soosu mu def foofu ci biir dana ko topp dana ko déggal dana wéy ci ay ndigalam loolu secret ci faatiya ndax loolu dañ ma koy laaj lu bëree ma daal di def xamoon ci loolu ak leneen sax lu dul moom feeñal ci loolu pour ñu ko soxla te wul alxuraan doyloo alxuraan jëfandikoo ko buñ ko jëfandikoo rek dinañ ci am lu kawe seen njort moo ëpp doole ni ki dem di fas wala di daj ci ay guy wala di takk ci ay xob wala di jël ay xànc ngi gis di jat di yeew lii ma wax ni moo ko ëpp doole dara gënu koo baax ci wàllu nopp ak dot amul lu ko ci gën a aay waaw kon loolu secret la ci faatiya ñu daal leen ko indi tey baaxee leen ko woon di leen waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati